takk sëy amul benn formule dama ne takk sëy amul benn formule ni nag dañuy jaawale arrosé ak am diplôme kon jigéen mën na soxna si dama lay wax ni la am na ñoo xam ne ba ñu amee bac arrosé wuñ daf leen tere am bac am na ñoo xam ne arrosé nañ mais nag ñi nga xam ne arrosé lañ xam ci ko am bac bu njisee ko am bac te arrosé wul dañuy foog ne dafa amul bac dafa lajj fekk lajjul sëy xumbal ko te taxul mu gën a nekk sëy ñàkk ko xumbal terewul mu nekk sëy yéen li ngeen di wax takk gi ci xumbal bi la bokk. déedéet xutba bi ndax moom dañ na dafay xutba bokkul ci sëy. lan mooy takk sëy kon mën na comme tey jii rek ñaar ñi mën nañ bëggante rek. daal di war a mën a sëy. loolu nga tiim këyit yooyu su fekkee woon ne contrat wu sëy la mënoo ko signé foofu nga toog dama lay laaj rek bu dee kii mooy sa jëkkër mënu ko signé sa wet contrat boobu moo gën a wér lépp li ñuy waxee xutba xam nga xutba nu mel ji nga boo demee léegi daral ba jënd nag dañ leen ne nañ jàng Faatiha ak salaatu Faatiha waaw Faatiha ak salaatu Faatiha bi lu mu jotee ak nag wi xam nga jotewuñ dara xutba noonu la mel ci sëy bokku ci. waaw lu tax kon ñi imposé dem ci jumaa ji. déedéet loolu imposé wuñ ko ay aada la suñuy aada la yoo xam ne boo ko deful dañu ne kon sëy bi amul wala awul yoon wala nàngam loolu rek la suñuy aada la ñeneen ñu aada woñ ko. asalaamaaleykum vidéo boobu nag su ngeen ko seetaanee ki ciy wax li mu wax xëy na ñi nga xam ne miinuñ di seetaan suñuy vidéo wala dajewuñu ak vidéo yi nga xam ne ci lañuy wax ci mariage xam naa suñ déggee loolu dinañ wax ne kooku li muy wax loolu wérul wala boog dafa yomb sëy dafa bëri ay question yoo xam ne dafay ñëw rawatina ci nit ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew maam bëri ay laaj yuñ ciy laaj vidéo boobu ñu dugal ki ciy wax loolu mu wax ndaw si ne ko maanaam loolu nga tiim su dee contrat la ndax mënoo koo signé su doon contrat la ndax mënoo koo signé dañuy faral di wax ne yàlla dafa yombal sëy jafeel fase nit ñi nag ñoom ñu jafeel sëy yombal fase yàlla moom sëy la yombal jafeel fase nit ñi ñoom jafeel sëy yombal fase ndax damay wax ne ñeent yii nit ak mala ñoo ci bokk yam lekk naan sëy nelaw lekk naan sëy nelaw su jafee rek nit ñi ñoo ci dugal seen loxo ndax ay besoin naturel la loo xam ne yàlla moo ko bindee nit moo ko mooñaalee nit moo tax yàlla ci boppam jafeelu ko li ko jafeel mooy yi nga xam ne moom la nit ñi sos ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko fekk diina ji mat bu yàgg nit ñi wax seeni wax bind seen bind ñu tasaare ko di ko jàngale ñii naan ngiiru diw lii la wax ñii naan ngiiru diw lii la wax te dara wérut ci loolu du diine du islaam téereb yàlla moo koy jàngale képp koo xam ne diine yàlla képp la ñor yow ci nga bëgg a topp lu la waaye wax na la diine la laaj ko loolu fan la ko yàlla wax diine li ci jafe ay nit ko li ñuy wax sëy li ci jafe ay nit ko ci dugal diine ci boppam sax li ci jafe ay nit ko ci dugal sëy li ci jafe nit ñee ko ci dugal soo ñëwee ci suñ dëkk yi aada yi ñëw dolleeku ci mu nekk lu diis gann ba nga xam ne mooy pousser nit ñi ñuy dem sax bay jëf loo xam ne suñ borom da koy tere lu mel ni njaalo ndax dañuy wax ne yàlla li mu jàngale ci sëy nit ñi su fekkoon ne loolu la ñuy def konoon njaaloo mënees naa wax ne sax du am ci société yi wala boog lu suy am lu néew lay doon ndax li nga xam ne kii moom la wax xëy na am na ci ñoo xam ne vidéo yi ñuy def du ñàkk ñoom seetaanuñ ko ndax wàllu sëy def nañ ci vidéo depuis 2021 ci yàlla ni nga xam ne noonu la ko yombalee ak lam ca jàngale defaat nañ ci beneen vidéo ci émission yu tudd lu ci yàlla ji wax yàggul dara dugalaatoon nañ ko ci Facebook bi ak YouTube bi sëy ñaar yi la ci yàlla jàngale ñaari condition yi bu njëkk bi waxtaan la ba jiboo ba ca topp mooy can te jigéen dinañ ko fase sax te fekk waralaguñ can léegi jigéen suñ koy fase te fekk waralaguñ can ana lan moo nekkoon foofa lu weesu kàddu kon jigéen kon sëgam dinañ ko fase te waralaguñ can kon lan mooy fas ab diggante
lii fas ab diggante waxtaan ba juboo la. damay wax ne nit ñi nga xam ne dañuy wax ne dañuy njaaloo su fekkoon ne yàlla dogal na ñu xam lan mooy njàngaleem yàlla ca boppam jigéen bi nga mën a waxal kay ba déggoog moom ba mën a yegg ci ba séq ak moom mais kooku kay soo xamoon li yàlla jàngale da ngeen di waxtaan ci sëy rek mu mat konoon li ñuy wax njaalo yéen du ngeen ca tàbbi. te it beneen mbir ab société suñ fay wax njaalo xanaa day fekk ñoom ñu dëppoog li leen yàlla jàngal ci wàllu sëy. yàlla dafa wax ci alquran laa junaaha alaykum in tallaqtumu nisaa maa lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida du aay ci yéen su ngeen di boyal jigéen ñi mu nekk ñoo xam ne laala gu leen ça veut dire que consommer gu leen mariage bi wala warala guñ warugar ça veut dire que jigéen mën nañ koo fase te fekk warala guñ warugar mooy la nga xam ne moom nga war a joxe fixé guñ ko léegi suñ ko fixé gul yow ñuy wax fase kon yow lan moo fa newoon. léegi lii su ko nit ñi xamoon ndax mbir yi du yomb waaye dañuy ñëw wax leen ne leen déet mënul ñàkk faaw ngeen am ndigalul kilifa. wax naa ko ci vidéo yooyu te nee naa xam nga nit ñi tamit dañuy ñëw naan ay man d'accorduma diine waxtaanu diine amul d'accorduma xam nga waxtaanu diine li ci am nit ki wax na dara yow leneen nga gëmoon yow mi gëm leneen la nga gëm da ngay indi preuve bi fan la ko yàlla jàngale. munoo indi fu ko yàlla jàngale bu fi ñëw naan d'accorduma di waxtaanu diine d'accorduma amu ci soo gëmee leneen lay saxal li nga gëm ngay indi mbir yi dëgg-dëgg foofu la nekk wala nga ñëw naan diw nee na diw moomu ak yow mi koy wax ak man mii ak keneen ku mu mën a doon su ñuy wax moo bokk yem ci diine amuñ ci tuus diine yàllaa ko moom yàlla mi bind nit ñi di leen wërsëgal di leen dundal te mooy ni rey ëllëg la mu wax nit ñi loolu képp ci lañ war a tënk lu dul loolu waru leen a tënk ci wàllu diine loolu nit ñi dañ cee war a yeewu xam ko mu leer ci ñoom te yàlla da leen a yombalal seen dund nit ñi ñoo leen di jafeelal dund gi yàlla lii la jàngale sëy des fois da ngay dégg ñu naan déet ndigalul kilifa mais ndigalul kilifa du njàngaleem yàlla ñenn rek la ñu war a takk ci ndigalu seeni ñoñ mooy ñoo xam ne dañoo wax ne ay jaam lañu loolu nag ñi dañ koy faral di laaj mais ci jamono boobu loolu réalité woon lu amoon la bien avant yonent bi sax dafa nekkoon lu am su ngeen demee ci suuratu nisaa yi aaya 25 si ngeen di fekk yàlla di wax ne fankihuhunna bi izni ahlihinna ci jigéen ñi nga xam ne ay jaam képp la ci ñoom la yàlla wax loolu ñoom dañuy ni takk ci ndigalu seeni ñoñ te ñoñ yooyu du seeni waajur ña leen moom la ci ndigalu ñooñu lañ leen di takki des fois nga dégg ñu ne seede may leen seede ci sëy amul loolu nit ñee koy wax wérul du njàngaleem yàlla seede ci fase la am fa ida balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faarixuhunna bi maarufin wa ashhidu zawaya adlin minkum foofu la seede am seede ci fase la am amul ci sëy te it damay wax ne ñun société yu ñu nekk société boo xam ne ab sëy dañ koy natt ci waaso kii bokk leen waaso kii du sa nawle kii ab tëgg la kii ab géwél la kii ab lawbe la maanaam société boo xam ne nit ñi dañoo gëm loolu man pour man nga xam ne njaalo suñ koy wax wàllu diine tax ñuy wax société boo xam ne nit ñi dañoo gëm lii te lii nekkul lu yàlla jàngale nekkul lu yàlla saxal ci diggante nit ñi société boobu suñ gëmee loolu nekk ab critère ci wàllu sëy ci ñoom société boobu njaalo waruñ ko faa tudd ndax njaalo mbiru diine la te ñoom seen critères yi du mbiru diine te nit ñi dañuy ñëw di la laaj li ñuy wax takk suuf may leen takk suufu wérul loolu amul takk rek moo am jigéen su ngeen islam nag laay wax waxuma sunnisme waxuma leneen jigéen su ngeen waxtaanee ba juboo loolu mooy consentement mutuel loolu mooy liy fas ab diggante ginnaaw ga la ca topp can la te yàlla day tudd fase ci biir alquran suratu baqara aaya 236 day tudd fase te boobu can warala guñ ko ça veut dire que fixé guñ ko loolu ku dem ci vidéo yi ñu ci def di nga ko ca fekk dana gën a yaatu foofu ci yow takk suuf amul loolu amul takk rek la
su ngeen waxtaanee ba juboo am consentement mutuel sëy bi foofu la tàmbalee la ca topp nag can la lii la yàlla jàngale ku gëm leneen indil sa preuve mu nekk lu yomb am ñeneen ñoo xam ne dañoo ñëw di laaj ne ñoom dañ leen di wax ne leen ñoom dañuy ñëw di leen wax ne leen maanaam jigéen soo ko xamee mënatoo koo takk nee na ñoom loolu lañ leen di wax te loolu nit ñi daan nañ ko wax bu njëkk ba ma ne leen loolu wérul ndax jëmmi xam googu mooy li ma wax sànq ci ginnaaw jigéen li ngay def maa wax gi ngay wax ak moom ba déggoo moom ba mën koo xam soo xamoon lu yàlla jàngale kay doo njaaloo ak moom da ngeen wax jooju ngeen di wax da ngeen di wax mu doonub sëy jafe-jafe bi nekkul foofu parce que wax gi ngeen di wax ba mu doonub sëy loolu day yomb pour sëy bi nekk day yomb fase ba ca la problème bi nekk te képp koo xam ne da ngaa bëgg a topp diine bàyyil xel yàlla moom sëy la yombal waaye fase da koo jafeel nga xam ne kon balaa ngaa nuye ak kenn benn engagement bu mën a doon na nekk koo xam ne la yàlla di wax ci fase yow fas nga yéene respecté ko wala boog mën nga koo respecté soo ko mënta respecté jarul ngay dugg ci lii koo xam ne nag dafa bëgg a topp yàlla laay wax suñ la waxee ne la jigéen soo ko xamee maanaam dootoo ko mën a takk loolu wérul xam gi mu nekk loo xam ne du sëy nekkul mariage loolu njaalo la te yàlla dafa tere njaalo mu nekk loo xam ne lu leer la waaye njaalo googu nag mënta yàqub sëy su ngeen njaalo woon lu jiitu nga dem ba benn jamono nga bëgg koo takk njaalo gi ngeen njaalo woon lu jiitu mënul yàq takk googu loolu mënul nekk des fois nga gis ñoo xam ne dañuy wax ne ndax lii tamit lii sax la fi nit njëkkoon a laaj ay jamono ñi nga xam ne ci misaal dañuy nekk bitim réew ragal comme seen waajur yi li ñuy wax ak ñoom comme ñun suñu dëkk yi ni ñuy dundee maanaam ñu ngi fa nekk ay góor lañ am nañ yëg-yëgu góor ñoom seen bopp ñu ngi fi bàyyi xëy na seeni waajur ragala comme ni ñuy wax rek yow lañ yaakaar yow lañ nàngam nga dem foofu ragal faa takk soxna ngir di sóor say waajur ragal ngaa takk soxna mooy yaa ngi sóor nit ñi waaye ragaloo njaalo ragal ngaa takk soxna waaye ragaloo njaalo te moo ne kat njaalo nga waroon ragal te moo ne kat soo xamoon njaalo googu doo ca yegg comme ni ma ko waxee ku jigéen kooku wax gi nga wax ak moom ba mu d'accord nekk ak yow soo xamoon li yàlla jàngale da ngay wax ak moom ci sëy ngeen nekk ci sëy ña nekk Sénégal yëg nañ yëguñ yow am nga sa soxna si dee nag si wàllu nite yow mën nga leen ko wax ci wàllu nite loolu nag say fu bopp la waaye su dee ci cadre diine sa diggante ak sa borom jigéen ji wax ngeen ba déggoo ci yàlla li mu wax ci ñi ngeen war a takk ak ñi ngeen warta takk jigéen ji moom ginnaaw bi nga xamee ne matale na li yàlla wax ci ñi nga xam ne ku gëm mën na leen a takk su melee noona nga takk ko ñii yëg nañ yëguñ takk gi moom am na seen diggante ak seen borom loolu dagan na wala ñi nga xam ne si misaal dañ fi am soxna dem foofu yàgg fa maanaam nekk fa di jaxasoog yeneen i jigéen te takkuñ leen ngir di sóor ñi ñu bàyyi Sénégal loolu tamit ba tey c'est la même chose jigéen ñooñu ngay nekkal foofu bay séq ak moom lu ñuy wax njaalo soo xamoon li yàlla jàngale mais am leen seen consentement mutuel ci loo xam ne pas-pas bi sëy la su ko defee léegi ngeen nekk ci sëy loolu du nekkub njaalo ñee yëg nañ yëguñ ndax seede yooyu ñuy wax amu ca ñee yëg nañ yëguñ sëy la lu ci mën a xew sëy la sa diggante ak sa borom su dee nag léegi ci wàllu nite la ngay jëflanteeg ñoom ca loolu yow la concerné mais man ci cadre diine bi laay wax waxuma ci cadre nit ak nit ci cadre diine moom lii la yàlla jàngale ndax ñun suñuy société nekkul société yoo xam ne li ñuy def dañ koy teg ci wàllu diine ci lu ci ëpp li ñuy def ci mbiru aada lañ koy teg ci lu ci ëpp mooy waral ba nit ñooñu nekk di njaaloo ko def loo xam ne kenn santu leen ko am na ci yeneen question yu fi ñëw yoo xam ne des fois nit ñi suñ ko déggee dina rëy ci ñoom comme ñu ne leen léegi ci misaal benn góor boo xam ne dafa xam benn jigéen ñu ne ku jigéen ki tollu diggante ku góor ki bëgg a profiter takk ko ñu ne ko déet mënoo koo takk li feek amul doom
dañ may woo di ma laaj loolu maa ngi leen waaw mënoo koo takk li féeg amul doom loolu ñi koy wax fan lañ ko jëlee ak lan lañ ci jublu ndax may leen su ngeen demee ci alxuraan yàlla suy jàngale ci fase jigéen bi nga xam ne yàlla dafa dogal mu ëmb xam nga dañu daan jàngal ne jigéen bu ëmb kenn du ko fase maanaam doo tàqalikook moom mën nga ko wax fase naa la mu toog jàpp xidda ji nag du mat lu dul ne dafa am doom fekk amul doom xidda ji du mat jigéen mën nga koo wax ne ko yow fase naa la fekk mu toll diggante day jàpp xidda ji kañ lay mat mooy su amee doom soo ko waxoon na ko fase naa la mu xëy suba am doom xidda ji mat na soo ko waxoon na ko fase naa la mu gont am doom xidda ji mat na xam nga jigéen jooju moom suñ borom loolu la teg ci moom léegi nag fekk xidda ji matul diggante boobu du jeex donte day durer 9 mois ci yoo xam ne ci frais ku góor ki lay dund moom te ku góor ki du ko génnee te moom du génn su dee ci alxuraan li yàlla jàngale boo ko teg li nit ñi di pratiquer may leen nag léegi lan moo waral loolu comme dafa gàddu yëfu jàmbur muy bañ ñuy bañ mu dem di ko séq ak keneen waaye jigéen joo xam ne leer na ko ne moom kii la séqal ana kooku seen diggante lan moo ca ne benn sax li may njëkk a wax laay wax de mooy li ma wax sànq boobu ba léegi loo xam ne nit ñi war nañ ko xam bàyyi ko xel yow bi nga demee ba waxtaan ak moom ba déggoo ba war a jëflanteeg moom loo xam ne daganul seen diggante ak seen borom soo xamoon li yàlla jàngale diggante boobu da ngeen koy daganal seen diggante boobu da ngeen koy daganal seen diggante te su boobaa seen diggante ak seen borom loolu dara newu ca di su dee nag mbiru aada yi bëgg nit ñëpp yëg ko wala nàngam siiwal ko wala nàngam loolu yéen seen yëfu bopp la mais du mbiru yàlla yàlla li mu jàngale ci sëy lu yomb la jafe-jafe bi nag fa muy nekk mooy ca fase ba lam ca jàngale ndax yàlla fase la jafeel ndax bëri na léegi ci internet bi souvent da ngay gis ay jeunes yoo xam ne dañoo nekk ci yenn pays yu nekk ci sous région bi di wër seeni parents parce que parents yi dañ fay dem lu ci bari takk fa ay soxna duñ ko wax seeni mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fii am fa ay doom dem ba war faa jóge bàyyi leen fa ñibbisi te fekk na yow sa doom dafa am lu la war ci moom kon yow soo demee yow sa bopp ba bëgg a jël benn soxna ca fa nga ne ak fu mu mën a doon fexeel ba la cay juddoo responsabilité yi nga xam ne moom nga ca war a jël nga jël ko ca comme ni nga xamee ne yow noonu nga façon yéene sa bopp comme dem nga foofu nga ne da nga fay jël soxna la cay juddoo it responsabilité ba la ca war it nga jëlaale ko ba nga xam ne njaboot googu ak lu mën a xew say njaboot lañu foo mën a nekk xamal leen ne yow foofu amoon nga fa soxna am nga fa ak njaboot googu nga di leen nemmeeku li war ci ñoom nga di ko def soo ko mënee kon mbir yooyu dëgg-dëgg foofu la nekk waaye yàlla jafeelul sëy nit ñi ñoo ko jafeel mais yàlla moom ci boppam jafeelu ko jafe-jafe yi ci am yépp nit ñi ñoo ko ci dugal mais loolu du njàngalem yàlla lii nag ku ko xam li ñuy wax njaalo mën nga cee mucc ndax kenn ni ma ko waxee ñeent yi lekk naan sëy nelaw loolu ay besoin naturel la yàlla moo ko bind ci nit te yàlla moom mi ko bind ci nit ñi jafeelu ko kon nag nit ki damay wax ne nit ki sa borom lum la tënkeewul bul nangu ku la ko tënkee dafa mel ni rek ñi nga xam ne dañuy dem di signer monogamie ndax xëy na ñu ngi toll ci benn situation am na kuñ bëgg ñu tëgal leen ay conditions ñu dem signer loolu wala boog xëy na ça dépend ci pays yi nga xam ne ci lañ nekk waaye man daal li may wax mooy nit ki buntu bu la yàlla tëjalul bu ko tëjal sa bopp même su fekkee ne sax façon yéene def leneen su fekkee ne yow am nga possibilité am ay soxna même su la leeree de yow façon yéene takk beneen soxna pour man sax bul dem di signer ay monogamie wala nangam loolu nag man sama xelaatu bopp la te loolu laa gëmit nag wax dëgg yàlla te yàlla dogal na am na ay nit ñoo xam ne mës naa leen ko wax ay at ci ginnaaw loo xam ne ëpp na ay juróom-ñaari at di dem
wax ne même su fekkee ne leer na ne sax yow ci benn soxna ngay yem yow bul signé loolu ndax àdduna dafa gudd tànk te nit ki yow xamoo yooyu nag mooy waral problème yu bari ci affaire yu njaboot yeeg yu baree bari mais daal nañ xam ne yàlla moom dafa yombal sëy jafeel fase nit ñi ñoom ñoo jafeel sëy yombal fase lii nag ku dem ci vidéo yuñ ci def diñ ko ca fekk incha allah ci chaîne boobu Nihama TV def nañ ci ay vidéo yu bari question yi nga xam ne da ciy ñëw bari na lool kenn ku ci ne nag mën na dem vérifier ko boppam li may wax nag mooy loolu képp koo xam ne dangaa wax ne leneen nga gëm amul benn problème li nga gëm indil preuve bi li nga gëm indil preuve bi mu nekk loo xam ne lu yomb la macha allah sant yàlla jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum